tënkali li ñoo jotam cee xabaar kon ci kàllaamay kocc tàmbalee ko ci tere gi ñu tere Ousmane Sonko mu dugg ci gendarmerie ba nekk ca Saly Mbour loolu li ko waral mooy jàpp gi ñu jàpp juróomi garde du corps am yi nga xam ne dañ leen a jàpp ci lu ñeel jàmmaar maanaam jàppante ya amoon ca ci kii ci département bu Mbour jamono ji nga xam Ousmane Sonko mu ngi fa doon amal li ñuy wax nemmeeku tour ñoom nag waroon nañ leen a diglu sax démb waaye nee ñu daal dañu koo dàq ba altine gi ñu dëgmal ñu door leen a diglu bu ñu sukkandikoo ci RFM mi nga xam ne moom moo joxe xabaar bi nee na ñoom dañ leen a enquêté daal ñoom dañoo bëgg a ñi nga xam ne ñoo nekk ci brigade gendarmerie bu Saly dañoo bëgg a diglu ñi nga xam ne ñoo di témoins yi nga xam ne jamono ji daal ci ñoom la ñu nekk mooy ñi nga xam ne daal xam nañ dara ci mbir mi ay témoins lañ buñ leen digloo ba noppi nag lañ doon diglu ñi nga xam ne ñoo ñi di ay garde rapprochés yi Ousmane Sonko kon altine daal ci lañ war a diglu ginnaaw bi itam nee ñu buñ ci jigee boo xam ne daañu leen déféré ba tey buñ sukkandikoo ci même source bi di RFM ñoom nee ñu moom mi nga xam ne moo di Ousmane Sonko nag démb ci aljuma ji dem na foofee ca Mbour ca Saly ngir nemmeeku leen mooy juróomi garde corps am yooyu waaye daal gendarme yi nga xam ne ñoo nekk gendarmerie bu Saly dañu ko tere na ko doo dugg ci biir gendarmerie bi dunduk Ousmane Sonko mi ngi ci dansé kaddu la yoo xam ne Bassirou Diomaye Faye moom moo ko yëkkati Bassirou Diomaye Faye moom moo ko génnee wax ne dunduk Ousmane Sonko mi ngi ci dansé buñ sukkandikoo ci moom mi nga xam ne sax kilifa la ci parti Pastef nee na daal procès d'empoisonnement daal jamono ji la ñuy taxawal ngir def ko ci kaw Ousmane Sonko ngir jeexal ak dundam buñ sukkandikoo ci yoo xam ba tey nee na loolu yi mu wax daal nag fu leer la ko teg ndax nee daal xam na ay réew yu mag yu nekk ci adduna bi yoo xam ne ñoom lañ sant ngir ñu amal liggéey bi mel ñoom daal jamono jii ñooy nekk di jàppale ñoo nekk daal ci ay pexe yoo xam ne daal li ñu bëgg mooy empoisonné Ousmane Sonko ba tax na daal ñi ngi ci ànd ak ay services secrets yoo xam ne ñi ngi ci ñaari réew yoo xam ne ñi ngi ci adduna bi moom nag waxut yan réew la waaye daal am na ñaari réew yoo xam ne jàpp na réew yu am doole lañ yoo xam ne dañoo am benn procès bu ñu teg ngir fas yéene daal jeexal dunduk Ousmane Sonko te mooy empoisonné ko Bassirou Diomaye Faye moom moo ko wax. ba tey ci lu ñeel loolu yi Bassirou Diomaye Faye wax moom nee na ñun nag yëg nañ loolu xam nañ ne daal am na procès d'empoisonnement boo xam ne jamono ji ñu ngi koy tëral am ñu nekk ci réew mi bëgg koo amal ci ko Ousmane Sonko ki njàppandaluk ay services secrets yoo xam ne ñoom ña nga ci bitim réew ñaari réew yoo xam ne daal ñooy jàppale ay yu nekk Sénégal gii ngir ñu fexee jeexal dunduk Ousmane Sonko maanaam empoisonné ko waaye Bassirou Diomaye Faye nee na ñun loolu yëg nañu ko. Pape Diop tekk na ndombal tànk député am ci assemblée nationale di xabaar boo xam ne bu diis la na doon nag ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar moom mii nga xam ne allié la woon ci ñoom ginnaaw bi ñu ko falee député Yes mu ñu ne day ànd ak Benno Bokk Yaakaar bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom nag quitté na assemblée nationale moom leader bu bokk gis-gis bii démb ci aljuma ji la bind benn lettre de démission le 4 novembre daal di koy jébbal ki nga xam ne moo di président assemblée nationale di Amadou Mame Diop ngir wax nag ci yenn raison moo tax mu daal di jël décision bu nu mel waxut lu may daal ne conférence professionnelle la maanaam daal ay mbiri boppam la li ko tax a bàyyi daal moom ay mbiri boppam la waaye bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi di Les Échos moom wax na ci yenn anam moo tax Pape Diop mii daal di démissionné ci assemblée nationale moom daal nee na waa Les Échos ñooy wax de Pape Diop daal moom bëggut ñu tudd aw turam wala ci imaasam ak personnalité bi mu am ci lu ñeel li nga xam ne daal moo nekk di am jamono ji ci assemblée nationale bu yes bi maanaam 14e législature bi daal la ca nekk di am daal moom bëggut ñu ciy tudd aw turam wala ñu ciy bind wala imaasam daal di ci feeñ ndax gis na ne daal jamono ji moom assemblée nationale ba tàng jër la def te nga toyom benn yoon ci li nga xam ne mooy diggante opposition bi ak pouvoir bi. ba tey journal Les Échos wax ne jamono ji nga xam ne ñi ngi amal installation bureau assemblée nationale bii ñu génn Pape Diop moom siège bu ñu toogoon sax buusiwu ci maanaam daal moom jugut donte ci kanamam nit ñaa ngi waxante wax gi ñaaw di yëkkati kàddu ak loolu maanaam jëf ju nekk daal député yi ñi ngi ko defante seen biir waaye daal moom mii moom dafa toog fi mu toog daal ne pat jugul waxul lijjantiwul dara. léegi nag Aliou Sow mooy ki nga xam ne moo ko waroon a remplacer moom jamono ji kilifa réew mi def koo fal ministre de la culture et du patrimoine historique ba tax na kon Pape Diop mii daal nee ñu bu fekkante ne surprise amut ki ñuy wax Moussa Diakhaté di porte parole am moom moo ko war a remplacer ci assemblée nationale. benn xale bu jigéen a ngi nii boo xam ne jàpp nañu ko ndax nee ñu daf doon teg ay pexe ngir ñu dal ci kaw Adji Sarr nee ñu moom membre la ci groupe WhatsApp bii ñuy wax Sonko TV jàpp nañ ko ba placé ko sous mandat de dépôt bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur nee na moom jigéen la joo xam ne aw turam mooy NS Ndaw moom nag li tax ñu jàpp ko nee ñu dafa génne benn vidéo boo xam ne
daf ca doon wane fa Adji Sarr dëkk Adji Sarr mi nga xam ne moom moo jël tuuma teg ko ci ko Ousmane Sonko ba jur coow jamono yi yëpp ci réewum Sénégal ca vidéo ba waa l'Observateur ne ñu lii la ci doon wax te wax naa yéen samay xarit gis ngeen kër gii fi la Adji Sarr dëkk moom sax parfois day yéeg ci kaw balcon bi léeg-léeg fii ci kaw balcon bi fi lay taxaw loolu daal nee ñu ci vidéo boobu mu partagé ca la ko wax nañu nag bi mu ko waxee du ko ci groupe boobu bi muyu groupe WhatsApp Sonko TV beneen membre ba nekk ca groupe ba nag commencé nag daal ne teg ay pexe ay plan yooyu daal dinañ mën a attaqué Adji Sarr daal ne daal lii koy lu baax la comme léegi xam nañ fa Adji Sarr dëkk léegi nañ ko attaqué léegi daal li ñu war def mooy ñu xamal ñëpp daal nañu attaqué kër gi Adji Sarr dëkk sànni ko ay xeer gi caaju daal nañ dal ci kawam bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur daal loolu yi moo waral ñu jàpp xale bu jigéen boobu nga xam ne mi ngi ko tudd NS Ndaw nekk ci groupe WhatsApp bu ñu wax Sonko TV. bu ñu sukkandikoo ci waa Sénégal benn policier bu yoroon oto doon ko dawal moo mbëkk benn plombier mu jaaree fa ñàkk bakkanam mbir mi ma nga xewe ca Ngaabu moom agent de police bii nag nee ñu ci région bu Saint-Louis la nekk fa lay liggéeyee waaye ca département bu Mbacké ca Ngaabu foofa daal di dal ci kaw benn plombier mu jaaree fa ñàkk bakkanam mbir mi nag mi ngi amee ci route nationale bi alxames gii ñu génn la am bu ñu sukkandikoo ci Sénégal ba tey nee ñu moom mi nga xam ne moo ñàkk bakkanam ma nga dëkk ca Dala moom nag daf doon daal njëkkante di bëggoon a jéggi tali bi yàlla dogal oto bi di ñëw daal di dal ci kawam mu jaare fa ñàkk bakkanam ba tey bu ñu sukkandikoo ci Sénégal bi mbir mi amee nag ñi nga xam ne ñooy gendarmerie bu Mbacké ñëw nañ fa def constat ginnaaw bi ci la waa sapeur pompier yi nekk ci Touba daal di ñëw jël corps bi daal di ko yóbbu ca morgue hôpital yi nekk foofu ci Touba. lu ñeel wàllum dund gu cher gi nga xam ne bokk na ci yittey kilifa réew mi président Macky Sall ki jamono jii ngir lu ko wàññi tax na tey jii mu woote waat ab conseil spécial ca palais ba tey jii gaawu président Macky Sall daal tey jii gaawu juróomi fan ci weeru novembre bu 16h jotee ca palais de la République woote na fa ab conseil national spécial de la consommation loolu nag ngir daal di mën a may kilifa réew mi président Macky Sall mu daal di jël ay décision ngir dëggal ay proposition yoo xam ne daal def nañ ko ci lu ñeel prix yi nga xam ne mooy prix yi ñuy jëfandikoo ci réew mi ñi koy wax les denrées de première nécessité nga xam ne daal daf koo fas yéene daal wàññi waaye itam prix loyer bi Abdou Karim Fofana moom mi nga xam ne moo di ministre du commerce de la consommation et des PME moom daal nee ñu war na cee ànd ak mboolem ñi nga xam ne acteur lañ ci lu ñuy wàllum jënd ak njaay ci réew mi ngir waxtaan woo xam ne war nañu ko seqaat tey jii war nañu ko daal àgge président Macky Sall ginnaaw ñoom bañ dëkkee daje ca pare waxtaan ba mu fiq ak ñoom waxtaan ci lu ñeel wàññi gi tey jii daal nee ñu war nañu am daal benn daje ca pare ba waaye bii yoon moom permettre président Macky Sall mu dëggal décision yu nu fa jël mooy daal prix yu bare bari ci dund gi ñu wàññi ko fa nekk ci ginnaaw dem déggoon ngeen ñu waxoon leen ne balaa moo yàgg bu ñu sukkandikoo ci lañ ko tuddee xabaar ne président Macky Sall dana wàññi ay njëg yu bari ci réew mi yoo xam ne daal war naa laal wootool ci fukki njëg maanaam fukki produit ci réew mi yoo xam ne kilifa réew mi président Macky Sall fas na ko yéene wàññi waaye itam lu ñeel wàllum loyer bi kon daal tey jii ne ñu conseil spécial la ñu amal ci présidence ngir valider prix yi nar a jël ci wàññi lenn ci dundu gu cher gi fii ci réewum Sénégal. dañuy wax ci lu doy waar lii xew ca Kébémer benn borom kër bu jënd ab boisson ci ab bitik yóbbu ko ak njabootam ngir ñu naan ko ba mu demee moom yi ak soxnaam ak ay doomam ñoom ñëpp ñu naan ci boisson bi daal dañoo màndi bay tërëf mbir mi nag nee ñu mi ngi xew ci le 4 juillet bii ñu génn commissariat urbain bu Kébémer jokkoo ak service départemental bu commerce ba nekk foofee ngir signaler leen daal ne am na benn bitik buy jaay fii boisson boo xam daal boisson bi yaakaar nañ ne am na lu ci nekk ndax kat ñoom policiers yi dañoo wax waa service boobu ne leen kat ñun jot nañ ci benn plainte boo xam ne benn seex dafay moo ñu ko jox kat koo xam ne daal moom li muy wax mooy ni daal dafa am benn bitik boo xam ne dafa nekk fii boo xam ne daf koo jaayoon boisson mu naan ko waaye ba nga ko naanee moom ak ay doomam ak soxnaam ñoom ñëpp dañoo màndi loolu daal ñu jàpp ne kon borom bitik boobu li muy jaay am na lu ca nekk lool daal mbirum alcool la loolu nag moo tax bi plainte bi ñëwee ñoom waa police nag daal di convoqué borom bitik bi jaay woon père de famille boobu boisson boobu yi bi mu ñëwee nag ginnaaw bi ñu ko laajee ba noppi dañ ko inculpé ne ko yow da ngay jaay boisson alcoolisée boo xam ne amuñ autorisation administrative kenn jox la ci ndigal nga di ko def ba nu xëyee suba nag ci la nga doon dem jàpp ki nga xam ne moo di fournisseur bi mooy ki joxoon borom bitik bi boisson bi mu di ko jaayaat moom nag ne ñu mi ngi wéy turu Idrissa Konaté ñu yaar koy jàpp bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur moom moo joxe xabaar bi démb ci aljuma ji nee na enquête bi nag li mu wane mooy moom mii nga xam ne moo joxoon borom bitik bi boisson bi mu di ko jaay moom ci boppam daal waxutoon borom bitik bi ne ko
boisson bi kat am na alcool am na daal loo xam ne moom buñ ko jëlee mën naa indi jafe-jafe. ginnaaw bi ñu ko téyee nag moom Idrissa Konaté mi lu war a toll ci fukki fan ak juróom ci la ñu ko nag daal di doon àtte nag maanaam barki démb ci alxames gi la doon àtte mbir bi barki démb doon ko àtte nag ci lu ñëw wàllum tromperie maanaam daal jël qualité boisson boo xam ne da nga koo jaay nit mu di ko jaayaat te naka te am na lu ca nekk te yow waxoo ko maanaam defoo ko ci facture bi nga ko jaayee waaye itam li nga xam ne mooy emballé boisson bi tamit wan na ko ci loolu lan moo waral nga def ko jàpp na daal loolu délit la moom nag nangu na lu mujj li mooy daal ci facture bi ak ci emballage moom defu ci ne boisson bi dafa am alcool waaye nag noonu daal nee na neew waxoon na borom bitig bi ne ko nag boisson bii nag am na alcool bàyyi ci xel ñu ngi koy jaay ci àtte ba nag nee ñu la chef service départemental du commerce boobu ba nekk ba toogaloon ñi nga xam ne ñoo nekk foofee ñoom dañoo constitué woon partie civile ñoom daal jàpp nañ ne boisson bi sax moom waa ji ko doon jaay daf ko doon jaay te dafa dépassé date bi nga xam ne moom ci la waroon a yem maanaam daal primé na bu yàgg sax ba noppi dem ñu koy jaay ba tax na daal ñoom doon nañ sàkku daal 2 millions francs CFA yoo xam ne daal bëgg nañ waaye jii di Idrissa Konaté jox leen ko pour maanaam loo xam ne daal daf ko war a joxe pour ndàmpaay loolu mu doon laaj nag avocat de défense bi moom jàpp nañ na loolu kat daa bari jàpp nañ ne daal loolu jaaduwut waaye parquet bi moom di procureur moom li mu sàkku rek mooy nañu appliquer loi bi rek ci li mu wax ci lii tribunal bi nag li mu dogal mooy condamné na Idrissa Konaté mi ñetti weer yoo xam ne sursis la du ko tëdd ci kaso bi waaye nag war naa joxe amende 500 000 francs CFA